mbokk yi yéen ñuy déglu coow lu Sénégal yi ñëwati ci lu gën a am solo ci Sénégal mooy jamono bi fuñ toll nii jafe-jafe yi man nag li may gën a naqarlu mooy suñ takk der yi nga xam ne jamono bii kenn respecteetul leen moo xam corps bi police la wala gendarme wala jeune mu nekk ay corps yoo xam ne ñun suñ jamono maanaam buñ laan déggaan dañ daan daw ndax amuñu woon seen fit tey corps yooyu noonu Macky Sall yàq na leen yàqu goo xam ne état yàq na leen yàqu goo xam ne nit ñi corps yooyu leen gën a ñeme ci lépp loo gis waay buñ demee ba France 24 di démasquer presse sénégalais bi di démasquer gendarme sénégalais loolu ñaaw na xam nga réew mi lu ci gën a ñaawati mooy da ngay gis ay magam jëmm moo xam fuñ mën a bokk ci état bi toog ci télé di wax loo xam ne xale bi xam na ne yow li ngay wax du dëgg xoolal loolu num ñaawee yow yaa ngi wax xale bi toog di la seetaan xam na ne yow li ngay wax du dëgg lenn la laay wax Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko tunum gën a gaawee xam nga problème bi lu ko waral mooy Macky Sall dafa mel ne dafa tooñ ko ëpp bopp defoon na ko ci Khalifa yàlla daal di nangu mu def ko ci Karim yàlla daal di war nangu waaye nag mu ñëw def ko ki nga xam ne xale bii def ko ëpp bopp te moom nag nanguwul ne xale bi def ko ëpp bopp dama ko bëgg a xamal ne ko mbir mi bu ci delluwul ginnaaw gàcc xas na ba am waaye bu ci delluwul ginnaaw day gën a xuus ji gàcc te day gën a ñaaw ci moom kon na ci bàyyi xel bu baax a baax di leen nuyu di leen siyaara yéen ñiy déglu coow li Sénégal. Abonnez-vous coow li Sénégal abonnel ci coow li Sénégal. Abonnez-vous coow li Sénégal. Abonnez-vous coow li Sénégal. Abonnez-vous coow li Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo coow li Sénégal.